أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. bokk yu tedd yi ronu tànk bi de yàlla subhanahu wa taala julli si sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi yëkkati ay kàddu nuyoo di baat yu ëmb jàmm ak yërmande tukkee koo fa yàlla jooy jëmee ko si mu tedd yi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuyoo yu tedd yooyu nag dañ koy dëxëñ rek teg ko ci borom bés bi di sunu wëllëre di sunu sëriñ di sunu soppee di sëñ Mouhamad Mbacke. su ko defee rek mu joxal ñu ko mboolem ahlu Mbacke ñi fi teew ndax moo ñu leen gën a xam. su ko defee kenn ku nekk def sa cër. kon sëñ Mouhamad ginnaaw bi ñu la nuyoo sant la ñaan la ngi jël nuyoo yi ahlu Mbacke yépp teg ko sa loxo su ko defee nga wesaare ñu ko si ñoom incha allah. waaye noonu la ñuy nuyoo bokki daayira yi fi teew yëpp. waaye noonu la ñuy nuyee képp ku fi teew rek foo mën a bàyyi ko ci gox yu fasantikoo yi. sunu kàddu nag ngeen di dégg. waaye yëg leen na ñoo ngi waxe ci mboolem kàddu aimma jamiyatul aimma ci Sangalkam. suñu baat ngeen di dégg. waaye léegi rek maa ngi wax sama bokk sama xarit sama soppe Imam Ibrahima Guèye mi nga xam ne moo fi teewal jàkkay Sëñ Tuuba ma ne ko jëlal kàddu ma ne ma ëpp naa def. kon si seeni kàddu lañu waxee mboolem imam yi ñuy wax ne ñu ngi yëkkati kàddu cant ak kàddu ñaan ginnaaw bi ñu amee mbégte loo xamante ne dafa landi ngir jëm du tedd ji di sëñ Mouhamad Mbacke nga xam ne 11 mai bu ne fi mu ne bokki Sangalkam bal sax gox bi yëpp tund yi wala Sénégal yëpp tey xam ne nañu ràññee nañu bàyyi nañu xel bés bi nga xamante ne bés leneen la woon waaye si Mouhamad Mbacke ay yadahu llahu wa nasaruhu mu ñëw soppal ñu loolu waaye ko di ko sunu doom ju baax ji waxee léegi ñu am mbégte lool si moom di bàyyi Cheikh ñu gis lii bokk ci li nga xamante ne meññeefam la. kon sëñ Mouhamad loolu ñu ngi lay jaajëfal si tuuti yëpp. noonu la ñuy waxee it suñuy doom léegi dégg nañu suñu doom di bàyyi Cheikh kuy dégg mu wax yëg nga ne kat doom yar nañ ko moo taxit dañ lay jaajëfal bu baax a baax ci noonu it ay moom ñi nga xamante ne ñoom la ko ànd ak yëpp. ndax kenn ku nekk da nga ñaan yàlla subhaanahu wa taala sa doom mën a taxawe sa kanam ndax arab mooy wax ne abnauna akbaaduna tamshi ala al ard suñuy doom ñooy suñ dogetu res kon suñu dogetu res taxawee fii di wax kàddu yu sell yii kàddu yu rafet yii kàddu yu xel yii kàddu yu ànd ak xam-xam kon dañu koy jaajëfalee waaye loolu sëñ bi yëgal ne sama baax nga dégg waaye mboolem ay may ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal yàlla subhaanahu wa taala di ñaanal monsieur le maire ak délégation di ñaanal monsieur le ministre Omar Gueye suñu mag ak rakkam Mamadou Diop waaye ak mboolem ñi nga xamante ne taxawu nañu ndax diine ku ko taxawal dañuy wax ne daara du ñaar genn la comme bu amee ku taxaw wala am ñu taxaw ëppal daara taxawu ko su boobaa ñooñu daara moo xam sëñ daara la moo xam ay imma yi la moo xam asatise la képp ku yëngatu si daara rek da ngay gis sa bopp ci bopp. kon ñi taxawu mbir mi féete ci wàllu àdduna noo ngi leen di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla dolli leen sutura ndax maam Abdou Aziz bu baax ma dala wax boo nekkee ci géej ànd nga yor gaal
ñaanal yàlla subhanahu wa taala gaal gu mucc waaye bul ñaan sa ëmb mucc ndax bu gaal gi muccee yaa sa ëmb ak ngeen ànd ak yëpp day mucc incha allah kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na ngeen yegg niw yoon kon daal sëñ Mouhamed ñu ngi féddaliwaat kóllëre yëgal ne mboolem imaam yi ñu ngi féddaliwaat kóllëre jëme ko ci yow gis nañu taxawaay bi nga xamante ne bi nga tàbbisee Sangalkam da nga maanaam da nga yokk way wax waaw kon loolu sag la te ñu xam ko ndax dañ ko dugg ak yow te gis nañu nit ñi nga xamante ne ñoom nga tàggat ñu nekk sa ron yaru nañu am nañu teggin am nañu diine fonk nañu koo xamante ne ñoo ñu diine la bal sax du ñu diine kon loolu gis nañ ko si ñoom kon loolu sa produit la yàlla gën a jàppale kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax du ñu guddal ndax ñu guddi na te am na ñu war a jëlal kàddu te xayrul kalaami ma xalla wa dalla kon yàlla fay sëñ bu baax incha allah wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf imam